xam ne da ngeen bëggante yow nga ne yow da nga ko filmer noonu nar ko chantage yooyu est-ce que di nga ko fekkee alal boobu boo ko lekkee est-ce que dana rees dëgg la nañuy suturalante nañ leen jàppalante copine Ziggy nañ tey leen nelawoo yërëmante maa ngi lay ziyaare copine Ziggy Rita yal nañu yàlla dolli suturam amin amin te xam ne carrément tey jii man li ma ci xalaatoon mooy maman tey jii ku chantage nit dem ba génnee ko ci internet bi te ba ngeen di bëggante kenn fekkeewul ni ngeen def ba bëggante kenn fekkeewul ni ngeen def ba simmante yeen ñaar def yaramu neen ni leen seen ndey juree kenn fekkeewul léegi tey yàlla bind ànd ak tàggalikoo léegi loolu tey amoo dara loo mun a def lu dul jël jigéen bi ñaata jigéen la ñu jël tey ci réseaux sociaux yi weer leen bari na ñaata jigéen la ñu jël ndeysaan ñu jël seen xol yi bëgg te yàlla rek a tax dëgg la waaye déedéet waaw nga ñëw di chantage nit ki te ba ngeen di bëggante kenn fekkeewul internet fekkeewul whatsapp bi fekkeewul yéen ñaar rek la woon privé la lu tax nga koy dem di ko yóbbu public di lor doomu jàmbur tey mu am yaay boo ne dangay lor non boo ne dangay lor nit sa bopp ngay lor si mais lor na ki nga xamante ne weer na ko dafa ñaaw waaw ba tey ñoo bokk wax dama ne ba ngeen di bëggante kenn fekkeewul ba ngeen di ànd kenn fekkeewul léegi lan moo tax nga bëgg a jël sa jikko bu bon rek naan ko chantage ci Facebook bi loolu xam nga ni iñu sutural nit la dëgg la nit kenn du iñu suturaam nit danga koy sagal te yàlla boo sagalee ni rek yàlla sagal la nañu bàyyi jëf yu ñaaw yi ñuy def ba ngeen di bëggante kenn fekkewul ba ngeen di ànd kenn fekkewul tey nga toog rek nga ne danga ko filmer yaay danga koy chantage ko pour am dara ci moom est-ce que loolu noonu nga bëgg a am ci moom est-ce que xaalis boobu di nga ko fekke nañu bàyyi yu ñaaw yi ñuy def ci Facebook bi nañu bàyyi yu bon yi ñuy def ci Facebook bi dara àdduna yàggul nañu jàppalante muñalante te suturaalante man nag bétoo yéen ñëpp maa ngi leen di ziar ni ñoom ñëpp ñoom Baye Fall yëpp maa ngi leen ni ak Yaay Fall yi maa ngi jégalu bu wér bëgguma garder ligne bi bétoo ndax am na ñeneen ñuy dugg moo tax maa ngi leen di ziar kontaan naa trop ci yéen yal na leen yàlla defal jàmm. Merci beaucoup maman Africa.